asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki Albuqaat TV ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax di am mbégte ak kontaan te ànd gi nga xamante ni yéen a koy ànd ak seen bi di Albuqaat TV ZP bi tey rek ñu dalal suñu sëriñ suñu wasila di Cheikh Ahmed Khalifa Niass Cheikh Ahmed Khalifa ñu ngi lay ziar. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. lan moo war a diine islam fii ci biir Sénégal wala fii ci àddina bi kan moo ko fi wàccee loolu lañ bëgg a xam. fi ne jógewut ci Muhammad ci tubaab bi la jóge. suñu maam yi lan lañ doon xeex ba waral ñu ne am na ñu bëri ñoo xamante ne ci xeex yooyu lañ leen bëm. luñ la wax ne dañ doon xeex luñ xeex fuñ xeex kuñ xeexal kuñ rey kuñ gaañ loolu dafa am amul. barke Rasulaay sama sëriñ bi wax na de Cheikh Ahmed Khalifa suñu maam yi xeexuñu woon ci kenn loolu léegi moom dañ ko laajte waat moom boo xam Cheikh Ahmed Khalifa taarikàlla suñu maam yi daal xeexuñu woon réewuñ ci kenn kanaa ñu jàpp rek tëj wala ñu jàpp sàkk leen pexe taarikàlla yëf yi xalam na ma de. deel kuñ ci jàpp tëj ak kuñ ci sànk ak kuñ ci def neneen mais maam ju fi def dara amul fi lu ko noonu li fi ne du fi ne. Ahmed Khalifa yow daal bu ma la déggee mooy suñu maam yi defuñ fi dara kon lépp daal ay coow la rek waaye nekkul lu taxaw waaye nag tubaab yi ñoom lan lañ créé kon fii si biir Sénégal. tubaab yi ñoo créé benn bu ñu tuddee l'islam noir wala l'islam français noir. pour Khalifa Niass ba léegi ñoo ñëwaat pour doomu aadama nekk gouverneur fii si biir Sénégal léegi loolu moom kon nan lañ doon koy defee. pour que nit mën a nekk gouverneur bu colonie bu Sénégal da nga ñëw Alger ñu jàngal la fa ci la médersa nga jàng arab jàng fiq door a ñëw fii loolu ñoom ñu fi jaar gouverneur yëpp dégg nañ arab xam nañu charia fédère bëgg ñëpp ñoom ñoo dégg arab biñ ñëwee xaalis bi nga xam ne ñoom ñoo koy defar dañ cee bind juróomi dërëm fukki dërëm bind ko itam 20 dirham ñoom ñoo ko doon bind indi fi xaadi boo xam ne ñoo koy fay te xaadi mosu fi woon a am bu ñuy fay lépp ñu def foofu pour am benn l'islam noir ji nga ci jó. Cheikh Ahmed Khalifa ba léegi rek su ma la déggee dafa mel ni daal tubaab yi benn l'islam noir moom lañ fi bëggoon a andi ba tey sax l'islam noir boobu moom moo fi jot a taxaw si kàddu yi nga xamante ni moom nga yëkkati léegi nag lu may laajte mooy naka lañ doon gàmmoo si jooju jamono. ji nga gàmmu ñi ñu koy defee Sénégal français yi ñoo ko fi def. waay Cheikh Ahmed Khalifa Niass sama sëriñ yow daal bu la déggee nga ne gàmmu nuñ koy defee fii si biir Sénégal français yi ñoo fi def man pour man Mawlana Cheikh Ibrahima Niass gàmmu nuñ koy defee nii si biir Sénégal moom moo ko fi indi te ba léegi nii may waxee yow nii sax moom laa gëm te moom laa mos a gëm nag ñu continué waat ñu déggu yan kàddu nga ñu dolliwaat. français yi waaw ñaari milliards yi julli di ne Sénégal ci àddina bi amu ci benn dëkk boo xam ne dañuy fanaan a gàmmu. Cheikh Ahmed Khalifa Niass d'accord amul benn àddina bi ñoo xam ne dañ daan fanaanoo gàmm ba pesat loolu de gëm nañ ko waaye nag waroon nga mën a continuer ne Mawlana Cheikh Ibrahima Niass moom moo ko fi indi ñun loolu dañ koy nangu ba faw ndax ñun loolu lañ gëm te loolu lañ xam fanaanoo gàmm si Mawlana Cheikh Ibrahima Niass si la ko ñëpp xamee si la ko ñëpp di royee continuer ñu xool fa ñu jëm ñu ñoqali sa kaw. ñëpp dañuy xëy rek si suba gi jàng ay saat faatee xam tey lu yonent bi doon ku bëgg a def sa benn berne nga def rek jeex na amul leneen du bésu fee du dara ñoom ñoo fi def loolu ndax dañoo. Cheikh Ahmed Khalifa ba léegi rek si question yi français yooyu ñoom naka lañ doon màggalee guddi juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu rek moom laay laajaat si question boobu noonu. dañoo fekk ñoom ñuy màggal guddi gi yonent yàlla Eesa juddoo di ko fanaanee ba bër set. ñu ko tuddee nuit de la nativité ci lañ sof gàmmu. Cheikh Ahmed Khalifa Niass ba léegi rek si question yi jamono boobu moom Sénégal ñaata jumaa ñoo fi nekkoon ak jumaa jooju ñenn ñoo ko tabaxoon ak fan la nekkoon fii si biir Sénégal. Sénégal yëpp benn jumaa moo fi nekkoon ci biir jamono moo doon bi nekk Ndar te bañ koy tabax ñoom tubaab ñoo ko tabax ci xaalisu église bi ba pare def ci jóolool yi ba léegi boo demee Ndar da nga ko gis boo xoolee ci internet da nga ko gis. Cheikh Ahmed Khalifa ñun nga xamante ni ñoom ñoo daan xutba ñoom naka lañ doon xutba si bu julli ajjuma naka lañ daan xutba si jamono jooju noonu. nag mbooloo mi ñu tàmbali juróom-ñaari bleu blanc rouge ñu tëjee ko salatul fatiha. laa
ilaha illa anta bala rus Ahmed seet taarikalla léegi loolu moo doon xutba gi nga comme dama lay waxal xanaa danga ma déglu bismillah. kon dañu commencé bleu blanc rouge ñëpp ne bleu blanc rouge bleu blanc rouge ñu ne bleu blanc rouge ba mu juróom ñaari yoon ñu ne ñu tëjee ko saat Fatiha barki saa bugaar bala blanc rouge moom mooy bagaray quoi billahi wallahi léegi nag gàmmu tamit même chose moom noonu la woon loolu moom ban diine la woon gàmmu même chose benn gàmmu moo fi amoon ci nuñ ko doon defee noonu bi ñu reconnaître ñoom noonu maanaam diine bleu blanc rouge boobu ñoom ñoo sos dañoo bëggoon l'islam boo xam ne l'islamu français la islam français non boobu diine kay diine bala blanc rouge moom noonu rek la mën a doon diine jooju loolu rek la mën a doon diine bala blanc rouge waaw léegi nag sëriñ si moom ak église yi kon ñoom lan mooy seen différence comme diine ji diine bala blanc rouge la moom lañ fi def créé nañ fi lu bëree bëri gis nga même boo dee xool sëriñ si ni ñuy déployer ak nga xool église bi ni ñuy déployer benn la ci lañ ko jànge dañ leen a kaay boobaa labbe yi moom labbe yu mag yeeg sëriñ su mag yi léegi boobaa nan la ñuy toogee comme benn lañ expliqué lañu église bi moom nan la ñuy toogee ak li nga xamante ni mooy jàkka yi xam naa ne moom daa wax mën naa laajte moom waaye nag say cas moom daf ma xëlam de kaay leen ci église yi ñu jàngal leen ni ñu koy doxale maanaam labbe bu mag bi mooy jiitu sëriñ bu mag bi mooy jiitu waaye yeneen sëriñ si duñ del nag moom ñi nga xam ne ñoo topp ci moom ay rakkam wala ay doom ñooy deuxième rang ñi ca topp troisième rang xëy na muqaddam yi quatrième rang muqaddam yi gën a cinquième rang ainsi de suite ba ci Samba Sura Bari si waa xanal xalifa Samba Sura Bale si biir jumaa yi Samba Sura Bale de ko war nañoo xoolaa seen bopp waaye léegi nag léegi yow ñoom nan la ñuy waye nan la ñuy waye si église yi ak naka la ñuy waye si gàmmu yi man ba léegi man say dossier moom fi mu toll nii faaw ma jël ko rek teg ko si taawul bi gars yi souligné ko quoi say dossier daal xëlëm na ma loolu yëpp ñoom ñoo ko defee noonu boo xoolee guddi gàmmu ni muy doxee ak nga xool église bi ni kii di waxee seen kii bi xam Julien Joga ñooñu nga xam ne dañuy taxaw di way ak waa ji après mu dugal ay exactement ak ni sëriñ bi firi gaa yi di way benn bi la lii ma lay wax lu leer naa ñi la te mi ngi ci téere yi mi ngi fi mi ngi ci archive yi fekk nga lire rek xam ko du lu ma sos lu ma fi fekk la loolu mooy lislaam bi nga xam ne moom lañ fi defoon léegi dëkk yi nga xamante ni ñoo njëkk am juma ak dëkk yi nga xamante ni ñoo njëkk am église léegi ñoom seen distance juma yi ak église yi ban distance la woon dëkk yi nga xam ne ñoo njëkk am juma da nga gis ne église bi ak juma ji wala zaawiya bi benn suuf la boo ñëwee Ndar église baa ngi nii juma jaa nga ne jàkka zaawiya baa ngi na le boo ñëwee fii Dakar même chose xoolal cathédrale bi rek boo tourné Carnot juma ji tourné ci zaawiya bi ñëw toujours même air bi la te yooyu yëpp ci xaalisu église bi lañ ko tabaxe boo demee Kaolack même chose église bi ak juma ji nga xam ne moo fa jëkk mel na mbedd la boo taxee ñi di seen ñile noonu lañ doon doxalee ñoom loolu mooy liñ bëgg mooy liñ doon doxalee ok diine jii fi ne kàddu yooyu nag moom lañ amoon nag nga xamante ni mooy suñu sëriñ si Ahmed Khalifa Niass di wax na rek comme ni ngeen ko déggee rek man moom kàddu yi jaaxal na ma trop yéem na ma tamit muy loo xamante ni daal lu mooy yéem la képp koo xamante ni tamit am na leen loo ci mën a leeral rek ñu ngi lay xaar di xaar say vidéo ak say commentaire dina wax ngeen woy di abonné di partager di liker dina bokk ci lu ñuy jàppale ci liggéey bu ñu amal mbokk yi ñu ngi leen siyaare baax a baax di siyaare képp ku nekk si Alburqa TV rek jërë ngeen jëf